الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين بك جروب وقل جاء الحق نون لين نيو دي لين زيارة درفت لو تم بو ام سولو بي دي بغ جوخ رك سونو اكاس نيو لو نيو خام تي مبير مي جوخي تي سونو خالات جوخي تي سونو كونتريبيسيون دي تي ساكو نك جارينيو ak jariñe lu ci juk ñu xamne ci yalla la waye lu ci deng ñu xamne allo bi mo gatt ginaaw bi ñu sante yalla jullu ci yarante bi riba buñ ko waxe lughatan moy az-ziyadatu wan nama moy luy mag luy doleku luy kawé rabal malu moy zadal malu wa raba ash-shajaru moy nama wa zada magna ba yëkëtiku ba mëna génné ay meññant buñ ko waxé nak shar'an moy ñaari mbir yu nuro jinsu benn ba dolleku ci kaw benn bi lu melni zahab ak zahab fidda ak fidda dur ak bir sha'ir ak sha'ir comme niñ ko xamé kenn ku bu dolleko ci kaw kenn ki loolu lañu tuddé riba shar'an lolu nak bu fekkentene nit ki da fay jëflante ak mbokk julitam ci ñaari mbir yo xamne ño bokk benn jëm kenn ki dolli mbir momu nga xamne nuro lek nako kam koy jox dolli go xamne mën nako andil ak lor lolu la sharia tudde riba motax mu téré ko ndax jëflante kenn ku nekk war na cee gis boppam waaye bu fekkente ne sa intérêt personnel nga jiital di ci lor keneen l'islam dafay taxaw ne la loolu riba la dama koy tere riba boobu nag nga xam ne mooy az-ziyadatu fi ashiyaa min almaali maxsuusatin ñaari xaaj la mu am lu ñu tuddee riba fadlin ak lu ñu tuddee riba nasi'atin kon mbokk yi ñu ngi jéggalu ci yeexa kii bi dañoo xaw a jàpp waaye ci tënk rek riba fadlin ak riba nasi'atin riba fadlin mooy ngeen di jëflante ci marchandise woo xam ne ñoo bokk benn jëm ñoo bokk benn jins ñu yokku ci benn bi taux d' intérêt loolu mooy riba fadlin yow loo soxlaa juróomi saako dugub nga ne kaay ma jox la juróomi saako dugub boo may fay danga may fay juróomi saako dugub ak ñaari saako mboq kon yokku nga ci yokku boobu nag la cay lislaam di bañ mooy riba fadlin riba nasi'atin nga xam ne yàlla tere na ko ñi ñu fi jiitu woon tere it ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen ginnaaw muy riba nasi'atin muy ribal jahiliya suñ borom waxoon ñu ne ya ayuha alladina amanu la ta'kulu riba adafan mudaafa riba boobu mooy nit ki yoreel na la bor bi app bi ñëwee nga tegal ko ñaari condition ne ko soit fay ma lang ma amel bi dapt wala boog soo bëggee ma yokkal la fan yi bu fan yi jeexee app woowu bu jotee nga dollil ma ci nangam maanaa lebal naa la 10 000 francs ne la bu la 1er janvier jotee nag ma jox sama 10 000 francs 10 000 francs yi jot jafe-jafe am ma indil la li nga xam ne moom mooy condition ne la soir nga lijjanti ko jox ma ko wala ma yokkal la ba le 29 wala le 27 waaye le 27 bu jotee dang ma jox
19 000 francs, wala 18 000 francs, wala 15 000 francs. Donc, app bu mu mën a jàpp rek, app boobu bu ñëwee rek dafay profitoo ci sa ñàkk dal di activer waat beneen appel d' offre, dal di indi waat beneen yokku ci mbir moomu noonu la, comme ni ñu ko mën a waxee. Loolu nag yàlla yàgg na koo tere aw xeet comme ni mu ñu ko teree ñun. Riba nag dafa xaram. Yàlla ne wa ahallallahu al bay'a wa harrama al riba ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu al riba adhafan wa mudha'afa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ci ay leeral ñu tënk rek ndax ajuma ji dañu xaw a jàpp. Yonente bi ne la'ana allahu akila riba wa mukilahu wa shahidayhi wa kitabahu. Li wane ne riba xaram na, yàlla rëbb na ki koy lekk ak ki nga xamantene ni moom lañu wékk mbir yi, ak ki nga xam ne moo ko seede, ak ki nga xam ne moo koy bind. Ki ko lekk, source bi, ñi ko témoin, ak ki nga xamantene ni moom moo bind contrat bi yépp, fépp fu mu jaar rek yàlla rëbb na ñooñu. Donc riba rëy na rëy goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam boole na ko ci bakkaar yi nga xam ne dafay alak doomu aadama, mooy bakkaar yu mag yi rek. Bi mu waxee ne moytu leen juróom-ñaar yi indi alkande, sahaaba yi ne ko yan la ya rasulallah, ne leen bi ci njëkk mooy bokkaal ak yàlla, beneen bi mooy njabar, beneen bi ci topp mooy rey bakkan boo xam ne reyoo ko ci xàqu yàlla, lu dul li yàlla xaraamal ci moom ci dëgg, wala lekk riba, wala lekk alalu jërim, wala daw ci xare, wala tuumaal jigéen jugam yàlla lool te sangewu. Kon riba ngoog. Riba nag mu nekk mbir mu ñu xaraamal, yàlla am lu tax mu xaraamal ko ngir protéger alalu jullit ñi, yàqu-yàqu bañ cee am. Nit war naa am alal, soobu ci liggéey bu dagan, bi alalam yokku ci lu dagan, bu ko defee mu mën ko dépenser, jëflante ci jëflante bu dagan, wut ci métier yi dagan, lu mel ni bay, lu mel ni tijji ay usine, yu mel ni commerce. Donc riba boobu bu ñu koy def di ko favoriser mën naa andi insécurité, ndax day tax économie réew mi wàcc, ndaw ñi duñu nangooti liggéey, dañuy xool naka lañuy def ba lijjantikoo, ku ñu mën a dóor màtt ñu dóor la màtt, ku ñu mën a nax ñu nax la, te loolu dafay wàcc économie réew. Réew liggéey moom moo koy joxe. Kenn ku nekk wutal lu wóor nga liggéey ci, nga am ci sa alal ci ni mu gën a teeyee. Donc suñ borom subhanahu wa ta'ala wax nañu ne nañu moytu riba, ndax riba bokkul ak njaay. Njaay nag lu yàlla daganal la, waaye loolu beneen mbir la. Waaye riba saa yooy jëflanteeg nit ki, nga chartalante ak moom yokku ca mbir ma. Soo yokkee ca mbir ma rek l'islam dafa naan laan arrêtel, ndax lor mën naa am. Te l'islam bëgg na jullit ñi jëflante, te kenn ku nekk du lor sa morom. Kon loolu moom mooy intérêt l'islam. Kon bu ñu xoolee système bancaire yi dañuy gis ne riba bari na ci. Même marché yi jëflante bi riba bari na ci, tool yi it riba bari na ci. Te boo xoolee jamono ji ni muy doxee,
di nga gis nit ko xamne du sax am intention pour jëflante ak yow mbiru riba mais da ngay gis ne système bi ci bopam moy imposer lolu kon pour tënk banque yi ci seen bop ni ñuy jëflante ak nit ñi lu ci bari riba la bon kay ma jox la kër kër gi ma la koy jaayé 1 million 500 mais so may fay dang may fay 2 million 500 kon taux bobu non dafa upp non seulement da fay taxé nit ñi lu upp lool lo xamantene ni da fay lor nit ñi dana ag ba ci saisir nit ki nga xamantene ni mom lañu lepp ba ci jëflante yu yomb yi sax ci biir banque bi tay bo demone banque wara fayeku sa alal bop bi nga xamne tay na sa bakkan ya ko mom nga fatte sa sécurité moy li nga xamne mom nga wara fayeku papier bobu fatte ko sa kër non seulement bo jëlew bo jëlone sa alal ci yoon wi gëna légal dañuy jël sen taux d'intérêt waye bo faté sa sécurité ñew dinañu jël sen taux d'intérêt bi nga xamné aslan dañ koy jël taxé la benen taxé pour nga mëna jot ci sa xaaliss masalan dama faté sama sécurité kër ga ñu né ma kat mën nañu la défal sécurité de gissé ñun mën nañu la jox sécurité waye dañ la koy jaay té ya mom sa alal né la da ngay joxé 4000 nangam plus intérêt bi ñuy jël feulé ak intérêt bi ñuy jël fi donc wañi nañu ci sa xaaliss c'est parce que li tax moy yow mëno dem kër ga sa sécurité dang ko faté kër ga wala sa sécurité dafa jeex wala nangam ak nangam ñu ñew dag sa xaaliss lu bare bari jox la wala ñu dagaté sa xaaliss té duñu la mëna expliquer lan mo tax ñu dagaté sa xaaliss kon loolu yépp l'islam du ko rafetlu bari na liggey kat buy liggey di jëflante ak banque bu wër wi déwé lamuy jot ci alal alalam wax deug yalla du ko mëna fajé té li tax moy banque yi ci seen bop dañuy jékki jékki di wuru té seen mbir du lér té duñu ko léral kenen kudul kuy liggéey ci ñom té loolu l'islam daf koy téré l'islam bëgg na képp kuy jëflante ak nit la ngeen di jëflante kenn ku nekk xam lan la bo len di jëflante dara app ba kenn ku nekk xam ko kem ba kenn ku nekk xam ko loolu l'islam daf koy rafetlu lool waye di ñaawlu yit contraire bi kon loolu lañu doon am ci luñu teunk rek ci liñu ci tewlu luñu ci joom nak ñu xamne ndongoli mo doon jëm rek lu ci jup ñu xamne nonu la ko borom xam xam yi teunké loolu la ko yalla namé bu ko défé borom xam bu ñëwé ñu dëglu leen bu ko défé ñu gëna mëna doléku ci seen xam xam yalla na yalla may ñu ñun ñëpp jamm dañ doon barkélu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.